an la moo tax divorce yu bëri si suñu jamono ji lan moo tax 21e siècle bi ñu nekk mu gën a catastrophique si siècle yi fi mos a jaar yëpp ana la moo tax sëyu jamono jii nii pour mu diiree lu mat 10 ans sax problème lay doon si lan moo tax sëyu jamono ji mu wuteeg sëyu jamono ji njëkk ja suñu maam yu baax mbokk mi dalal ak jàmm bu fekkee yaa ngi soog a yegg suñu seen taxaw seetlu abonné da nga aimé vidéo yi partagé ko ñëpp mën si jëriñu addaalu ala xayr ka faa'ili yow li ñu war a njëkk a xam mooy ne seytaane maa xamoon ngeen ni chaque jour comme ni ñuy xëyee ñun di dem di liggéey ñii di xëy di jàng ñii di xëy di def leneen ak leneen moom seytaane noonu lay xëyee dajale njabootam su leen dajalee ku nekk mu daal di lay yónni kii mu ne ko demal nga fexe tas diggante waajur ak ay doom kii mu ne ko demal nga fexe tas diggante ay xarit kii mu ne ko demal nga fexe yàq diggante ñoo xam ne ay mbokk lañ mais ñii ñëpp ku ko si gën a neex moom seytaan mooy kan ku muy wax naan ko demal nga fexe tasal ma diggante ñaari way dencante mooy diggante jëkkër ak jabar léegi gars yi bu ñu demee nag pour defi loolu ku nekk kii bu ñëwee danaan man de tas naa ay mbokk kii ñëw naan yàq naa famille kii de ñëw naan jaxase naa baay ak doom ku ñëw daal di wax seytaan dana laan li nga def baax na mais gi nga ki nga xam ne mooy tas entre jëkkër ak jabar kooku bu ñëwee seytaan da koy xëcc teg ko si wetam da koy yow yaay waaj kooku bu ñëwee na ko seetaan man de moom tas naa diggante diw ak diw boobaa seetaane danaan ko yow mii yaa def yow mii yaay ponkal mi yow mii yaay man allahu akbar tenir mooy ne seytaane toujours lu ko gën a amal importance si lu muy yàq diggante ñoo xam dañuy sëy ana la moo waral loolu la moo waral seytaan bëgg loolu parce que diggante ñaari way dencante yi diggante ñaari jëkkër jabar si la lépp di xewee doom bu judd ñii di doon imam ñii di doon ay buur ñii di doon ay président ñii di doon ay ministre ñii di doon ay directeur ñii di doon nangam ak nangam loolu si ñaar ñii rek la mën a génne mooy entre góor ak jigéen mooy si ñaar ñoo xam ne dañoo sëy loolu moo tax seytaane bëggul doomu aadama développé wu bëggul doomu aadama yi di bëri bëggul doomu aadama yi nekk si loo xam ni lu neex yàlla la wala loo xam ne yàlla ko santaane ñaareel bi li ñu war a retenir mooy ne jamono bu njëkk ba nit ñi nañ doon sëyee ak jamono ji la moo tax mu wutee bokk na si li gën a dimbali jamono bu njëkk ba mooy téléphone yi nga xam ne xewul woon mais télévision yi nga xam ne xewul woon rajo yi nga xam ne xewul woon bokk na lu gën a jàppale ñi nga xam ne ñooy suñu maam yi ak suñu mag ñu njëkk ñi ñu doon dund vie boo xam ni bu neex la woon mais bu baax bu bëri woon sutura déglu leen seen yëpp balaa ñu caa yegg ndax li dem de doy na sëkk te nag li ëpp ci lu dem portable yi ñu bàyyee xale yi rek ñoo ko def. Soxna Bintu bi portable ñëwee la nit xam ku dugg ci biir néeg yaay ak baay lan la ñuy def xale bu ndaw bu am ay 6 ans nekk ci rawda yi ñu wane ko muy ab film ba léegi boobu dama koy fàttaliku xawma lu ma doon def ba ñu laal ko ba wax ne xoolal kii te ci ron baax yi waaye kooka juróom benn at la am keneen ki ci des am 5 ans ndax lañ dañuy seetaan portable boo amee 4 ans rek jëndal nañ la te ñii nga xam ne ñooy TikTok bi nga xam ne du jeex del xool TikTok mën ngaa tëb juróomi vidéo te fekkoo fi ñaar ñooy ànd xale bi teg ci bëtam ñu dem di ko tolloole ci yooyu nit ñi war nañ cee bàyyi xel portable bi ngay jox xale bi am na noo ko war a yóbboo ba yooyu yëpp du ko ci mën a am nga teg ci yi nga xam ne moo koy jariñ nettali yi Seyda wax ne nañuy nettali xale yi xissa yi waaye yaay yi dañoo am temps yaay ju jël tànkam ak ca kaw tegu portable am macha allah dàq laa seetaan ne la demal toog yow jox naa la sa portable bu ma merde de damay seetaan kooku yaa ko jàngalaale mooy bu xippee ci yow lay toog kooku ay kaa lay lijjanti moom te fekk na kaa yëpp ci moom lay retourné waat ndax bu geesoo dina gis ku ko doyub kaa kon loolu pertement bu dëgg la kon li may dénkaane waat mooy xale yu góor yi nga xam ne ñooy suñuy doom ñoom bu ñu demee ba am yaay yu sàggane noonu ñoom ñu sàmm seen bopp bokk na ci liñ lay wax xam nga ko ne lii dañ koy tere boo dee bés ba gis loola nga ne déggoon naa yaay Fatima Ndey Fatou Fall waxoon na ci wala yaay Fatima loo waxoon na ci wala yaay yeneen yi ci des ñëppay wax nga ne naa bàyyi lii bu ma ko laal lii moom day yàq
te yooyu bu xësee ba nga ne ko tay ci sa bët yi il faut mu am ralenti boo xam ne far force nga def ko kon yal nañu yàlla musal ci xale bi jël addunaam teg ko foofa te am yeneen yu la war ndax yow bu dul sa yaay di société bi bu dul sa yaay di sa ëllëg sa askan yow yi nga xam ne war ngaa takki soxna te loolu tamit ñu bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy soxna yi muy xale yi mat a am soxna wallaahi ak foomu fi mu toll bu la nee takkal ma soxna rek yaay damaa bëgg soxna nga ne ko déedéet teel na yaa ngay taal musiba boo xamul fu mu jëm ndax kooku ñëw na sax ba wax la waaye am na ñoo xam ne sax duñ wax ñoom dañuy far bàyyi ña nga ca lañ nekk moo leen gënal dañuy dem sax ba soxna duutuñu ko bëgg ndax da leen a yomb soo joxee 1000 francs gis koo waxal soxla yi jigéen yi jaay seen kaddu yi futti seen yaram jël ni la yàlla binde nga nattu ko ne su ma ko def romb góor ñi duñ ma takk góor ñi xam nga lu leen di rey kumpa góor bëggul kenn lu dul kum xamul góor kum xamul dong lay wër waaye saa bu la xamee yow daanaka am na yu bëree bëri yu wàññeeku ci yow kon nag nañuy doon ay kumpa jigéen kumpa la pour nga gis ko gis la nga xam ne moom la ko yàlla binde loolu dañuy financé ba pare na yóbbu ko ci jàkka ji nga joxe sa valeur xam ne man mii nag yaru naa ci fi ma war a yaroo takke nañ ma fi ma war a takk te ci kër nga ma fekk mooy waral bu problème amee bintu bu jëkkër tëbee wax la lu dal nga ne ñokket na ko yow ci kër nga ma fekkoon fekkoo ma woon may taxawaalo te bañ ma la joxe xam nga ma xam naa la kon loo ma war a dépassé waaye am na ñoo xam ne duñ ko wax de ndax ba ñuy dugg am na lu manqué woon dañ la caa nëppal ne la dinaa la yiir kon nañ bàyyi bis boobu nga xam ne dinañ la ko tontu waaye ku bàyyi xel nag li ñuy wax wallaay da nga xam ne jigéen amul lu dul ay valeur te moom ci boppam valeur yi kese la te mooy joxe valeur yi ndax mooy tibb di sotti ci njaboot gi. asalaamaaleykum. gars yi yéen a ko déggandoor nee na lan ji ni si ngay gis benn xale boo xam ne maanaam xam na ni jëkkër ak jabar buñ tëjoo si biir néeg xam nañ lan la ñuy def si jamono bii nii subhanallah wallahi wax na dëgg jamono bële mosutoon am tànkate moom ba takk soxna boo war a sëy ak moom doo xam maanaam jëkkër ak jabar buñ jógee si biir néeg lan la ñuy def moo tax jamono bu nekk jamono bu catastrophe yi ñetteel bi mooy lan mooy suñ jamono bii nii maanaam ni ñu war a éduquer ndaw ñi ni ñu war a jàngalee ki nga xam ne moom mooy dugg si wàll am soxna wala koo xam ni moom mooy dugg si wàll am jëkkër li leen war a jàngalee fexe encadré leen wax leen sëy nii lay demee sëy parfois mu naqari sëy mënul neex toujours sëy day ànd ak muñ sëy day ànd ak ragal yàlla sëy ragal yàlla moo xalal yu manqué si jamono bii lool sax par rapport ak jamono bee bu doon jamono bee ne balaa ngaa dugg si sëy dinañ la wax lu leer dinañ la teg si ay axe dinañ la wax ba nga tiit ba nga xam ni yow boo demoon ba nar a passé sa soxna sax boo xalaatee kàddu yi di nga dellu ginnaaw xanaa daal nga dem ba sës par rapport nag suñ jamono bi moom da ngay gis maanaam diggante yoo xam ni 5 jours sax boo xamatee yàlla si jàll xoolal loolu rek yii sëy mbëggee lalu yii sëy forcé la yii sëy xaalis moo ko lal yii sëy nangam ak nangam ragal yàlla amatu fa muñ amatu fa mais du bëggante moo tax ñu daal di sëy imagine koo xam dafa forcé doomam ngir alal imagine ki nga xam dafa forcé doomam parce que ngir famille imagine te alors que sëy ba jamono di neex ba yàlla di digle sëy diglewul na ngeen forcé déedéet nit ki balaa ngeen koy sëyloo day fekk mu bëgg bi moo njëkk jaamu yàlla bi soog a ñëw wala boog jaamu yàlla bi moo njëkk mais bëgg bi soog a ñëw mais waruñ jël jaamu yàlla bi rek bàyyi bëgg bi waruñ jël bëgg bi rek bàyyi jaamu yàlla bi loolu moo tax te bokk na si li nga xam ne moo gën a yàq génération bi mooy ne jigéen ñu bëri ak góor ñu bëri xamatuñ naka lañ war a sëy pour ñoom wala pour ñun da ngay ñëw rek dugg da ngay ñëw sentir nga affaire yi sentir nga da ngaa war a takk rek dugg déedéet du noonu moo tax lii bokk na si li nga xam ne moo gën a gàllankoor sëy jamono jii nii yow mi nga xam ne yow yaay góor am na ay critères yoo xam ne moom nga war a yor bu fekkee da ngaa yore soxna mais am na taxawaay bu rëy boo xam ne moom nga war a taxawee sa soxna bu fekkee ku jigéen ki tamit c'est la même chose mais jamono jii nii man lu ma gën a métti mooy parfois da ngay dugg si kër yoo xam ne da ngay gis jëkkër jeeg jabar ji doo yaakaar ne si ñii dañuy sëy doo yaakaar ne sax ay jëkkër ak jabar subhanallah maanaam ay rombante gauche ak droite amul waxtaan farata rek la ñuy séex farata kese naka la ñuy amee ay doomi barke naka la ñu mën a juree ñoo xam ne ñu sell la ñuy doon ñoo xam ne ay royukaay la ñuy doon moo tax daal war nañu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax war nañ di jàngal ndaw ñi
ñun ñëpp ñu ñuy jàngal balaa ñoo dugg si sëy ana lan la si islam wax, waaye yan ponk mooy tax ñu dugg sëy, lan moo ñu war carrément vers sëy. moo tax way dencante képp koo xam ne am nga soxna wala képp koo xam ne am nga jëkkër, ana yàlla boole leen, yal na yàlla gën a dëgëral seen diggante, ana yàlla musal leen seetaane. toujours saa bu ngeen amee ay giit a ngaas wala ngeen di commencé di xulo wala mero, fàttaliku leen seen jour yi njëkk yi, jour yooyu nga xam ne daa ngeen dem ay plage nangam ak nangam di def yu neex. fàttaliku leen neex yooyu nga xam ni sëy bi yëpp mënul neex, parfois day métti parfois mu neex, mais saa bu naqaree rek fàttaliku leen démb. saa bu neexee tamit na ngeen sóoraale ne naqar baa ngi nii. mais yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm gars yi si beneen taxaw seen bi incha allah fi amaanillah.